Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. mbokk jullit yi ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salatu wasalaam maa ngi leen ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal aq te di leen balu aq tey ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel ci bis bu barkeel bii di ajjuma ji ak guddi gu màgg gii nu dëgmal te mooy guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru rajab ni ngeen ko xamee yéen ñépp guddi gu am histoire la ci l'islam guddi gu am ay xew-xew yu màgg yu bari ci l'islam ak ci yoonu murit rawatina ni ko sëriñ bi doon waxtaane léegi yàgg nañ ko fee waxtaane muy kéemtaan bu mag gi ci amoon te mooy tukki bi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam defoon mooy tukki boo xam ne ci jamono booba jaaxaloon na mboolem waa jamono booba ñu néew ñoo mënoon a gëm ne loolu mën naa am jóge makka tal mukarram dem baytal maqdis loolu xar baax mënu ko woon a féeti kaw ca jamono booba ndax diggante bu soree la booba fi doomu aadama tolloon ci am waruwaay diggante booba daan nañ ko dox ci ñetti weer bu kenn ñëwee ne biig ci guddi dem naa fa ñëwaat xar baax gu rëy rëy la woon moo tax ba am na sax ay jullit ñoo xam ne ay jullit dëgg lañu woon waaye bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ne dem naa biig jóge naa fii dem naa baytul maqdis ñëwaat seen ngëm xaw naa yëngutu ba ñu baree bari xaw nañ caa weddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye Seydina Abu Bakrin mooy ki nga xam ne bañ ko waxee moo ne bu fekkee ne moo ko wax rek day gëm naa ne dëgg la xëy na bu doon jamono jii tey mën naa am duñ ko weddi ndax doomu aadama moom moo defar loo xam ne diggante bu sore sori daf koy dox ci distance bu gàtt ndeem doomu aadama moo defar loolu yàlla mi sàkk doomu aadama mën na lu raw loolu kon bu doonu tey la mën naa am nem doone woon kéemaan te boo jamono boobu du ne doone kéemaan waaye jamono boobu nag foofu la doomu aadama tolloon ci am xam-xam ak mu xelam waaye mu doonoon tukki bu yéeme comme niñ ko xamee tukki boo xam ne ba mu jógee baytul maqdis ca la nag reñaan jëm asamaan ba àgg ci juróom-ñaari asamaan ba àgg fa yooyu sidratul muntaha fa la ko sunu borom joxe nag farata ju mag ji nga xam ne moo di assalaatu mooy julli juróom kon tey waxtaan wi dañ koy joyal jëme ko ci mbirum julli juróom ci genn anam nag goo xam ne julli am na ko muy leer gi nga xam ne moom lay jural képp koo xam ne yaa ngi koy def te di ko defee ca anam ga nga ko war a defee bu dee ci xew-xew guddi gi moom ñépp xam nañ ko muy Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne ci la ñëw jamono te ñu yàgg ko fee waxtaane yàgg caa wax lu bare bare loo xam ne jëratul ñu di ca dellu si waaye julli googu kon day lu rëy lu am solo lu màgg ci lislaam te lii rek wane na ak màggam mboolem lu yàlla sant yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax sayyidina Jibril ne ko demal neel Muhammad na wax julli ñu def nangam ak nangam ak nangam julli rek mooy li nga xam ne bi mu ko koy sant daf ne ko demal jëlali ma ko boole ko ndaw boole ko waruwaay mu ñëw jël si ko yóbbu ko ba Jibril dem ba fa mën a yem mu yem fa sayyidina Muhammad jàll mu jox ko julli juróom yi nga xam ne leer gu màgg moo ci nekk leer gu rëy rëy boo xam ne képp ku koy def te de ko def ci anam gi nga ko war a defee leer googee dana feeñ ci yow ci fii ci adduna te buñ demee àllaaxira mu gën faa rawati moo tax sëriñ bu mag bi di ñu wax ci am njàngaleem ne di ñu xamal ne leer bu mag moo nekk ci jooxe julli qad nassa fi taalifihi man alima bi anna lissalaati nuuran azima wa anna daaka nuura yushriqu bihi qalbu musallin xaashiin fantabihi mu ne am na ci kenn ci mag ñi ku wax ne julli am na leer gu mag goo xam ne képp koo xam ne mi ngi jooxe julli gi te di ko def ci anam gi mu ko war a defee leer googee dana leeral ab xolam te ku nit ab xolam leeree ci digganteem ak boromam rek mën ngaa wax ne léppam jàgg na fii ci adduna ak ci àlaxira yàgg nañ ko waxtaani fii yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne benn cër wala benn dog mi ngi ci jëmmi doomu aadama ji saa bu baaxee léppam baax na waaye saa bu yàqoo léppam yàqu na
daan ne loola mooy ab xol julli ku koy def te di ko def ci anam gi mu ko war a defee xolam boobee lay leeral kon mooy bu xol ba leeree mooy xol ba baax na te bu xol ba baaxee mooy jëmmam kon léppam baax na leerub julli day feeñ ci xar kanam ku koy def fii ci àdduna te doy na ci sëkk misaal li yàlla wax ni siimaahum fi wujuhihim min athari sujud jullit ñi seen màndarga dafa nekk ci seen kanam boo leen xoolee xam ko te la ko waral mooy sujjóot gi ñu sujjóotal seen borom subhanahu wa taala muy leer goo xam ne day jeñal jullit bi lépp luy ay caaxaan lépp luy ak jeng gu nar a jëm si ci moom gu nar a nekk ci ab xolam leer goo xam ne daf koy leeralal bàmmeelam saa bu demee bañ dugal ko fa ba ñëpp dem bàyyi ko fa waaye leer gi ci gën a màgg muy gëm ci jële gami am bu ëllëgee buñ demee fa kanam suñu borom subhanahu wa taala te bu yàggut ay ajuma ci ginnaaw doon nañu waxtaane lu ko xaw a niru am na fu yonent bi alayhi salaatu wassalaam di waxee ne nga xam ne xadis bu gudd la waaye muñ ci wax kenn ku ne la muy am ci ak leer bu ëllëgee bu ñu demee fa kanam suñu borom subhanahu wa taala mu wax ne am na ñoo xam ne danañ am ci ak leer lu toll ne ay montagne leer goo xam ne fépp lay leeral kon ci seen kanam fu ñu bëgg a jàmm rek leer googu mooy nekk ci seen kanam di lim ñooñu ba àgg ci ne dana ci am ñoo xam ne seenug leer day nekk ci seen baaraamu dëy seen benn baaraam ba noppi day tàkk ka fay day li ñuy wax xuyu kamaj nga xam ne saa bu leer gi tàkkee ñu gaaw jéggi ab jéego bu fayaatee ñu taxawaat noonu la ñuy jéggee siraat keroog niñ ko fi doon waxtaanee nga xam ne jéggi siraat moom leer googu rek ku la gën a ëpple ak leer moo lay gën a gaaw ab jéggi te am na ci ñoo xam ne seenu leer ci seen baaraam mu dëy lay nekk saa bu xuyee ñu gaaw jéggi ab jéego bu leer gi fayee ñu taxawaat ba mu tàkkaat ñu door a dox am na ñoo xam ne noonu la seen mbir di demee leer googu nga xam ne kii julli dana ko jëlee ci julli gi mooy mandarga mi nga xam ne ci la ñuy xàmmee ab jullit bu ëllëgee bu ñu taxawee fa kanam suñu borom subhanahu wa taala yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne bu ëllëgee bañ taxaw ci kanam suñu borom amul benn jullit boo xam ne du ma ko xàmmee maanaam jullit ñépp danaa leen xàmmee danaa leen gis danaa leen xàmmee am ku ko laaj ne ko waaw ak mbooloo mu bari ma nga xam ne mboolem li yàlla mës a bind ci doomu aadama la ko dala ci sunu maam aadama ba ka mujj a juddu ñëpp dañ fay ne noo ciy xàmmee jullit ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ko misaal ne ko boo duggoon ci ak gétt goo xam ne ay fas a fa ne fas yépp du ñuul kukku waaye mu am ca fas yoo xam ne dañoo am pell ñun ñi moom xam nañ pell ak jébb fas yoo xam ne dafa am pell ba noppi jébb ndax doo ko xàmmee ci biir fas yu ñuul yi mu ne ko kay mu ne ko noonu lay xàmmee sama xeet wi bu ëllëgee seen jàpp mi ñu doon jàpp mooy waral seen tànk yi day leer mu mel ne dañoo am ab jébb waaye sujjóot gi ñu doon sujjóot mooy waral seen jëy yi day leer mu mel ne dañoo am ay pell noonu la ñu xàmmee jullit ñu kon fexe bay julli te di ko def ci anam gi nga xam ne noonu nga ko war a defee ab jullit mënu koo ñàkk ndax moo koy jural tax ak addunaam ak gu àllaaxiraam te loolu doy na ci sëkk ni ma ko waxee léegi te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ne am na ci yaram wi ab dog woo xam ne bu baaxee lépp baax waaye bu yàqoo lépp yàqu ngir nag nga mën a def julli gi ci anam gi nga ko war a defee ba man la jural leer gi mu la war a jural sëriñ bi mag mi jàngal nañu ci tuuti jàngal nañ ko tënkal nañu ko tënk boo xam ne waaw ku ci jaar rek da nga mën a am leer googu gi sëriñ bi wax ñu ne fa in ataytaha fa qalbika nzia min hadihi dunya wa ma fiha maa fa ngay njëkk a tàmbalee mooy saa boo ñëwee ci julli gi di war a julli fexeel ba sa xol moom lépp luy yittey adduna na nga ko ci génn fa in ataytaha fa qalbika nzia min hadihi dunya wa ma fiha maa fexeel ba lépp lu doon ay yittey adduna yoo doon lijjanti fexeel ba génne ko ci sam xel loolu nag bokk na ci li ci dimbali ab jullit mooy waxtu wu nekk muy fàttaliku boromam di fàttaliku yi nekk ci kanamam ci yi mu war a jaar diggante bàmmeel ak yi ci aju loolu dana ko may waxtu wu nekk muy fàttaliku boromam loolu nag moo koy may bu taxawee ci biir julli gi itam mën a génn am xelam ci mbiri adduna def ko ci boromam mi nga xam ne moom lay jàkkaar lool sëriñ bi teg ca ne wa bi muraqabati mawlaaka ashtaghil
ladi li wajhihi tusalli wamtasil na nga bàyyi xel tey fuglu sa borom mi nga xam ne moo la tax di julli te nga bàyyi xel ne fépp foo toll ci julli gi ak toroxlu la ak jaamu ñeel sa borom subhanahu wa taala maanaam foo lu ngay def lépp nga xam ne sa borom moo la sant nga jaamu ko jaamu yi lim la sant nga jaamu ko julli gi moo ci gën a rëy te julli gii ngay julli nii nga koy defee sa borom moo la wax nga defe ko nii boo taxawee di jàng sam xel nekk ci loolu boo siggee jàpp ci say wóom sam xel nekk ci loolu boo siggee sam xel nekk ci loolu boo dee sujjóot sam xel nekk ci loolu boo toogee sam xel nekk ci loolu foo mën a toll ci julli gi nga gëm ne fii nga toll nii nga koy defee noonu la ko sa borom sant noonu la ko bëggee doonut looy làbbatu doonut looy xalaat di ko defal sa bopp doonut lu la keneen di wax ku dul ki la ko war a wax te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu bàyyi koo ci boromam nii day ku ni jullee nga xam ne foo toll ci julli gi sam xel dana ci nekk sam xel nekk sa borom subhanahu wa taala dana la mën a jural leer googu te dana mën a tax itam loolu yàlla waxoon ne julli day dox diggante nit ki ak def lu ñaaw inna salata tanha anil fahshai wal munkar sëriñ bu mag bi wax ñu ne waalam bi annaha anil fahshai wa munkarin tanha bila xafaa'i na nga xam ne julli day dox sa digganteeg def lu ñaaw ak wax lu ñaaw ak xalaat lu ñaaw te li la koy may mooy boo koy def sam xel ak sa xol lépp nekk ci sa borom subhanahu wa taala te loolu nag lii tax nga mën ko mooy boo nekkut ci biir julli gi sam xel di nekk ci sa borom dana tax boo nekkee ci biir julli gi nga mën koo bàyyi xel bu baax a baax kon day mel ni guddi gii nu jëm bu fekkoon ne julli moom day am anniversaire dañ naan kon guddi gii mooy anniversaire am nañ ki gën a bàyyi xel gën cee jëf yitte te xam ne mooy jaamu yàlla gi gën a màgg ci jaamu yàlla yi comme ni ñu ko sëriñ bu mag bi waxee léegi ni ma ko jànge léegi wa xaafidan ala salaati annaha xayrul ibadati na nga sàmmoonteeg julli gi te xam ne mooy mboolem jaamu yàlla yépp mooy gi ci gën bu ëllëgee bu jaam ñépp taxawee fa kanam suñu borom kenn ku nekk julli sa digganteeg julli lañ lay njëkk a laaj kuñ laaj ak julleem fekk mu baax ñu jàpp ne léppam baax nañu yóbbu ko àjjana waaye keneen ka ca des nag yàlla nañu ci yàlla musal yàlla nañu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla nañu yàlla defal jàmm ci réew mi ak réew jullit yépp yàlla ñu yàlla barkeelal suñuy yëngatu yàlla ñu yàlla jéggal suñuy bàkkaar te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.